mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim allahumma inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin a'uuzu bika rabbi an yahduruun alhamdulillaahi lazii ja'alanaa xayra ummatin uxrijat linnaas wassalaatu wassalaamu alaa asrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin al-makiin ixwatul iman wal irada assalaamu aleykum wa rahmatullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sidni yaa fatah kulli yawmin saadatan wa biya basir xawmi ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Mouhamadou Moustapha ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ci jiital sëñ Mouhamadul Muntaqa di ziyaare mboole mbokk yi di fàttali yéen a ngi déglu seen rajo jant bi FM 95.2 lënkaloog leer gi FM 94.6 waaye it ngeen ñuy seetaan ci jant bi TV ñuy siyaare mbokk yëpp rek mu mel ne tey nag dañoo bëgg a ñëw rek indi tuuti waxtaan woo xam ne rek li ko tax a jóg moo di wàccaayu màggalu Tuubaa màggal nag suñ ko tuddee day lu màgg lu rëy loolu war nañ indi ko baatu màggal te buñ ko waxee rek mooy lu mel ne xeetu sant goo xam ne sëriñ bi moo nu ko santoon ne nañ ko santale yàlla subhanahu wa taala waaye te tomb bi nga xam ne tey moom la ñu sàkk woon ñu waxtaane ko rek mooy lan moo di ak murit xam nga ak murit ak lan moo tax sëriñ bi taxawal yoon wi mu mel ne loolu lu yomba leeral la ndax loolu dara génn ci alkitaab wa sunnati bi jullit moom lépp lu bàyyi ko ci alxuraan ak sunna du war a lënt ci moom ndax ñooy niituwaay yi nga xam ne wala nattuwaay yi nga xëy wala paramètres yi nga xam ne ci la ñu nattee seen lépp seenu dundu àddina ak dundu alaaxira ëllëg mu mel ne sëriñ bi nag moo taxawal yoonu murit ci 1883 ci Mbàkke Kajoor waaye bi mu koy taxawal dafa doon loo xam ne ndigal lu bàyyi ko ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci moom ndax bi muy wax ak mag ñi nga xam ne ñoom la doon xàmmal woote bi dafa wax ne safaani rasul sallallahu alayhi wa sallam qaala rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat loolu nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkal na ma jox ma ndigalal naa woo sama àndandoo yi mooy wool sa àndandoo yi ci yar ci yéegi te mooy li ñu tudde alhimma waaye bul yam rek ci njàngaleem kese su fekkee nag loolu mooy yoon wi mu taxaw ko taxawin woo xam ne it ci ñetti mbir yi rek la ko taxawal te mooy imaan ak islaam ak lihsaan te ku ne xam na ne loolu mooy diine islaam buñ ci bëggee jaamu sunu borom subhaanahu wa taala da du mën a ñàkk ñu sukkandiku ci ñetti kenn yooyu nga xam ne ci la ak murit mën a taxawe te mooy imaan ak islaam ak lihsaan te lu ne ci day lu munta ñàkk ndax mooy warteef ku ne xam na ni imaan muy gëm yàlla dafa am juróom benni ponk gëm yàlla gëm yonent bi gëm malayka yi gëm téere yi gëm bis pénc gëm dogal bi ci topp nag mooy islaam ñëw islaam nag mooy wéeli santaane sunu borom yi subhaanahu wa taala yi nga xam ne moo tax mu bind nit wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni
ban santaane sunu borom yooyu li ci topp nag mooy li ñuy tudde al ihsaan te mooy rafetal ak jaamu rafetal ak toppiin loolu mooy li nga xam ne mooy yoonu murit ci gàttal ci loolu. waaye gannaaw bi ñu tuddee yoon wi it kon murit bi nga xam ne mooy ñu tudde al murid mooy ki nam ma jëm ci sunu borom subhanahu wa taala moo ne moom it yetti sàll yooyu rek mooy yi muy war ngir yegg ci boromam subhanahu wa taala. loolu xam nga ni bu ñu demee ci njàngaleem sëriñ bi dafay wax ne liggéey bu mag bii nga xam ne moom la ñu waajal muy màggal gi gannaaw bi mu taxawalee yoonu murit ak yi ca xamoon a xew yépp ci woote bi ba tax mu war a am lante ak yoon ci diggam ak al istimaar yi te mooy comme la administration coloniale bi ku ne xam na ne dafa am sababu saayir rek sababu baatin. sababu saayir bi mooy diggam ak tubaab yi ci ay procès ci niñ ko xamee muy victime injuste boo xam ne mën nañoo loolu moo ko indi te mooy koo xëy defut yooxut ñu xëy tuumaal ko loola mën na ne saaxir la. baatin bi nag di gëm a borom subhanahu wa taala ni mu waxee ne sababu xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna qaddiman fi nawmi wa an akunu safian li xaw mi bu ko defee yooyu nag kon moo waral nag loolee nag mu mel ne dafa wax ne bi mu demee ba mënta ñàkk te loolu it sunu borom isa aradallahu amran xayalaw asbaaban sunu borom bu namee mbir da koy waajale ay sabab te nee naa la sabab yi mooy diggam ak tubaab yi nga xam ne il faut mu am sabab te mooy ay tooma day woote nangam day waaj ngir nangam pour xeex pour nangam ñu sukkandiku ci loolu ba jàpp ne ci loolu lañ ko war a yóbbu ndar waaye biñ ko jugé it lañ xalaat mooy ñetti mbir yoo xam ne xalaat nañ ne benn rek moo ca mën a nekk te mooy génnee ko ndax bañ jiite loolu mooy ñu tëj ko biir ndar ba du génn bi ci topp mooy ñu rey ko bi ci topp mooy ñu génnee ko waaye xalaat yi li mu gën a jàpp mooy mu génn loolu nag dafa mel ne day dëppoog xalaat bi amul biir màkk ci Muhammadu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam te alxuraan naan ko is yamkuru bika llaziina kafaroo maanaam fàttalikul gaa yi nga xëy dañoo weddi li yasbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaah wallaahu xayrul maakiriin wa yamkuruuna wa yamkuru llaah wallaahu xayrul maakiriin loolu nag sëriñ bi dafay wax ne sunu borom lay waxam jooju dëgg-dëgg dafa dëggu-dëgg wiin woo xam ne dafay wax ju leer joo xam ne day feeñ ci lii nga xam ne tey moo am ndax dafa wax ne bi may dem ci tukki bi am na foo xay nii ñëw ma ci woon benn sëriñ ñëw ma ci benn sëriñ mooy booba yegg naa ci foo xam ne ñëw ma ci benn sëriñ ci ak wilaaya waaye am na ñett yoo xam ne teel maa nelaw yàq na samay nelaw dem na ba ñam neexatut ci man ndox safatut ci man dara te mooy li ñuy tuddee kamalul iman laawa maarifatu bi la xaq maarifati bi ci topp mooy kamalul islam huwa al yaqin bi ci topp mooy kamalul ihsan huwa al wusul ñu gis na ñett yooyu nag nga xam ne mooy yetti kenn yi ma waxoon ne mooy yetti kenn wala yetti sàll yi nga xam ne ab taalibe ci la mën a ci lay jaar ba mën a yegg ci borom subhanahu wa taala sëriñ bi nee na yetti yooyu moo ma teewoon a nelaw waaye dafa wax ne wa ma niltu hansi salasa illa bi muqalatatihim allati hiya sababun fi salbil iman sëñ Tuubaa ne ñett yooyu nag nga xam ne ci la taxawal yoonu murit sëriñ bi nee na ñett yooyu kenn mënu koo am lu dul da ngaa jaxasoo tubaab yi jaxasoo goo xam ne da nga jëflante ñoom la xam mën naa sabab rekki ngëm kon wane ne la kon lu metti la loolu ci la taxawalee yoonu murit waaye loolu moo di li nga xam ne moo di ak murit kon li tax mu taxawal yoon wi
mooy ndigalal boromam subhaanahu wa taala ji yàlla waxoon yant bi ne ko fasdax bi maa tu'maru waxari anil musrikin fasdax joojee la ko sunu borom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon na leewat mu war koo woote ci biir woote islam bi muy taxawal yoon wi ñu tudde yoonu murit yoo xëyee comme ni mu fi fekkee yeneen yoon yoo xam ne ñoom itam dañ doon woote waaye mu war a taxawal yoon woo xam ne mi ngi ko tuddee muridullah muridullah nag mooy ko nam ma jëm ci borom subhanahu wa taala waaye nee naa la murid boobu nag mooy yetti sàll yooyu rek ci lañ ko tegal mu mën cee jaar moo tax soo demee ci waajibatul murid li ñuy tuddee waajiba am li war ab murid ndax dafa wax ne awalu waajibun ala al murid taasilu saadi min at-tawhid qabla istiqal bil infiraad bi sikri waadahu wa bil jihaad sëriñ bi ne li war ci am murid lu ci jiitu mooy amub yóbbal ci tawhid njëkk muy soxla woo wéet njëkk muy soxla woo sikkar njëkk muy soxla woo jeew gis nga ñett yooyu lu tax mooy bayit bi mu wax ca kanam dafa wax ne istulumatul bid'atil i'tiqaad takfu anwaarul ittibaa'il aadi dafa wax ne pas-pasi lëndëmi bidaa yi dafay fekk leeri aji topp ji njub maanaam njubu sunu borom gi nga xam ne yonente bee ni ci kanam woo ñëpp war caa jaar dafay dem ba bidaa yi day dox sa digg ak mën a gis xam yoon wa mën caa jaar sëriñ bi ne yoon woowu nag leer yooyu nag la cay mën a dimbali mën ci dimbali am murid mu war ci am murid mu war a fexe ba leer yooyu leer ci moom ba dara dox digg ak moom mooy mu am tawhid moo tax mu ne njëkk muy soxla woo jiyaat njëkk muy soxla woo wéet njëkk muy soxla woo sikkar kooku benn la ci waajibaatu murid muy ñett kon benn bango bi ci topp mu ne wa baaduhu tahsilu ma yasiu bi furodul ayni fii ma sarahu daal di koy wax ne ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajju baytillahi wa sakkaat loolu mooy islam mu ne gannaaw bu bëlee jàllee muy ngëm yàlla gi kon ba ca topp mooy islam nag mu ne lu mel ne laab ak jullee woor ak aj màkka mu ne yii mënta ñàkk muy ñaareelu tomb ci waajibaat murit léegi nag ñetteel ba nag muy ban muy nag léegi wa baaduhu yasluk inramal wusul ala yadi mukammil yaxfu rasul yaqulu bil ilmi wal hibada kama yurabbihi bi darke aada sëriñ bi wax ne ñetteel bi mooy gannaaw bi mu la waxee ngëm yàlla wax la tënku ci chariatul islam rawatina yi nga xam ne day fardul ayni ni mu ko waxee léegi nag mu ne la wa ba'du gannaaw seen yasluk indraamal wusul mooy mu sóobu in bi nag sart la jéem bu fekkee dafa bëgg a yegg ci yàlla subhanahu wa taala léegi nag jéem bëgg naa yegg ci borom subhanahu wa taala léegi day sóobu waaye ci fu muy sóobu ki wan yoon ala yaddi mukammil ci loxob sayxul ab sëriñ te mooy mukammil te mooy ku matal mboolem sart yi yaari àndaar yëpp muy àndaari sharia ak àndaari aqiqa teg tànkam ci sunna daf ne yaquudu bil ilmi wal kamaayir bi tarki aada waaye mu teg ca nag ne yaquudu bil ilmi wal ibaada kamaayir bi tarki aada mooy bu ko defee nag mu di ko wammat ci xam-xam ak jëfe ak bàyyiloo ko lépp ni mu ko yare ci bàyyi lépp loo xam ne mooy aada kon loolu mooy taxawin wi nga xam ne taxaw na ko yoon wi loolu mooy yoonu murit loolu moo di murit loolu mooy lu war ci murit bi gannaaw bi ko sëñ bi taxawale lee leeral ko kenn yi ndax ku ne xam na ne bi muy ñëw di beesalaat te wax ne wa biye jaddil sabbil bila idan aw alami te mooy leeral sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xëy du aw tiis daw naqar bal du takk paaka du génn mbaram moo tax mu ne bila idan aw alami ak noonooru am dóorante jamut jamante amul dara amut waaye mu def ko ci kaw teg ko ci baatu jàmm teg ko ci njàngale mu leer teg ko ci ay critères yoo xam ne nii kuñ ko wax rek sa xel da koy nangu ba du la jaral xeex du la jaral xuloo mu ne loolu ci laa koy yeesale waaye bi mu koy yeesal mu fekkoon ko ci fekkin woo xam ne mën nañ ne benn système la woon boo xam ne jamono booba mooy ku mën sa morom duma jaay doole gi arrogance yooyu la fekkoon booba te booba loolu mi ngi gën a garaaw yi ci biir Kajoor te mooy fi mu taxawale yoon wi mu fekk fa système boobu fekk fa ak royaume ak yeneen yoo xam ne gis nañ ne dëppawut ak l'islam mu fexe ba daaneel régime boobu ci kaw nii mu waxee rek nga xëy daanewu ko ci ay arme
comme ñi ko jiitu ni ñu ko doon defee ku mel ne Ahmadou Sayxu ku mel ne Cheikh Omar Fouti ku mel ne Maba Jaxu Ba nga xëy ñoom ay mujaahid lañ woon yoo xam ne muy force dañ doon def. bi mu ñëwee nag mu am beneen stratégie boo xam ne mooy fexe ba dana waxtaan ak nit ki ba wan ko digg ba boromam ba tawhiid ju leer nañ mu def ko ci xol nit ki ba nit ki mën koo gëm waaye topp ko nag toppin waxee da koy ci jiital ak bëgg mbëggeel goo xay su ko dugloo woon ci labloo ci ndox bi mu lab ci su ko lu mu ko def loo mu def ko ngeen gëm te ngëm yi du lu mu koy jox lu koy dara waaye xol bu set te xol bu setee lu ne mën caa dugg ci luy amal njariñ borom. mu ñëw fekk foofu jamono mu war a jóge foofu bi mu demee ba système boobu mu daaneel ko ci biir Kajoor te mooy yi ma ko waxee léegi mu dugg biir Bawal ni ñu ko xamee ñoom Tanoor rek ñoo ñu fi newoon léegi dafa war a wàññi ko dugg biir Jolof yu mel noonu yëpp nga xëy ci jamono boobu bi mu taxawalee yoon yi ci difficulté yooyu la nekk laata muy yëpp ci géej gi fexe na ba lii nga xam ne yi gënoon a garaaw ci pays yi gënoon a garaaw ci jamono booba wala jamono booba booba ñooñu noonu lañ koy tuddee ay pays wala nu ñu ko mën a tuddee ci ay gox muy gox yi gënoon a garaaw ci réew mi sëriñ bi fexe ba exploité ko ci fànn bii ma la wax doog a jóg nag léegi nag war a am lenteeg yoon ngir dem ci géej gi loola it lekkaat beneen liggéey boo xam ne ab liggéey la bu mu war a liggéey ci yoon wi te mooy liggéey bu mënta ñàkk boo xam yoon wi mënu koo ñàkk te lépp du dara lu beesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ku ne xam na ni bi muy ñëw sunna fi mu ko fekk mooy bu doon ab dëkkam dañuy wax ne dëkk la boo xëy daa ràpp nga xëy sax amatul aw yoon waxuma la ay néeg yuy taxaw yu ñu koy mën a xàmmi ko lay wax nañ kaada tara ka rasmi daari xat xafa fii sax samaane lii mu diyeelu nafa mais bi may ñëw sunna xaw naa koo fekk mu nekk dëkk bu ràpp boo xëy amatul aw yoon waaye boo fa demoon sax doo fa am foofa naan waaye la ci gën a doy waar wa tabihata siyamu suyuqi saawil oda wa nuur war a suuq te mooy système boobu mu fekk te mooy topp ca nag ràppug dëkk yooyee léegi nag jëkkoy sëriñ si ràpp yan sëriñ si nga xaye boroomi njub lañu woon boroomi xam-xam lañu woon boroomi leer lañu woon loolu nag kon bu amee yàqu-yàqu day daal di am te yàqu nag ak defar a cay topp te muy ki war a defar waaye mu wax nag ne historique ixtifaa asaaru salaf li biti xarsile bay na xalaf mooy ñi ma fekkoon dañoo bàyyi woon xeñtu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay banqaasam yi ñu ci mën a banqaasoo ko mën cee téye yëpp nee na bi ñu ñëwee dañoo fekk yooyu yëpp ñem ba jeexital yooyu amatul kootaay yi bu ñëw gën a faible bu ñëw gën a faible ba affaire yi mu ci docteur yi feebar bi nag fees tell penc bi jàngoro yi mu war a ñëw nag nekk médecin bi nga xam ne nag moo war a consulter ñëpp faj leen ci ay comprimés yu wuute moo tax gis nga dafa wax ne rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wala turabbi bi darsi faqat nag mooy bul yam ci benn comprimé waaye kenn ku ne xoolal boo ko diagnostic boo ko xoolee ba xam jàngoro bi nga bindal ko ordonnance bi koy faj mu di ko fajoo te mooy kenn ku ne booba li mu fekk ndax ñii fekk na jànguñu dara waaye ñii fekk na ñu jàng ba fees dal nekk ay kànga gi fóori waaye nag am na lu fi newoon lu ñu gëmoon ñii ñu fekk leen ñuy dund ci rowaayam topp buur yi ñii di ay dak ñii di leneen ñenn ñi tubaab yi jël leen tubaab yi fuñ toj mooy buñ demee ci benn barab ba exploité ko dañuy jël kenn teg fa mu nekkal leen fa nga xam ne ñoom mooy jël ay information di dem ci tubaab yi di leen expliquer loola feesoon del ci réew mi ba nga xam ne léegi lu baax moom kenn mënatu koo woote rawate na ci fànn bi nga xay moom ci la taxaw wootee ko loolu tax mu nekkoon ay jafe waaye ma wax la nag ne la loolu nag ci la taxawal yoon wii nga xam ne mooy yoonu murit te wax naa la ñetti sàll yooyu muy iman islam ihsaan bu ne ci rek yemu ca mais da ca bind téere yi nga xam ne ñoo ko gën a mën a gaaw a jox def ci xolum nit ki ak mu mokkal ko way ko lu bari mi ci Laxdari yu mu way ko tudde ko Jawharu Nafis soo demee ci téere yu bari mu way ko ba ci Masaalikul Jinaan yi mu jee way ko ci jëm ko ci wàllu fiqh yi mu jëm ko ci ba ci tasawur ci xaar nga xam ne gis nga moom itam bi muy wax ak ndaw ñi te mooy yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lu dul ak njub lu tax mooy njub gi kat moom moo ko fi indi te yoonu njub la yoonu murit yoonu njub la
te njub googu nag la ne la bu leen soxla woon walis ak njub fastaqilo bi leen si wa tilaawa waaye na ngeen soxla woon nag wa yaa si laata anil huda ba noppi daal ni wa bil hulumi istaqilo mooy xam-xam yi ngeen mën a jëmtuwaay yi ngeen mën a jël ba mën a jub ba mën a teg ci yoonu sax mën a tabax seen réew ci ay valeur loola nag na ngeen fexe xam-xam yi nga xam ne ci ngeen mën a jële ay valeur yoo xam ci mag ñi ñoom lañ doxe woon xam-xam yi nga xam ne mag ñi moom lañ doon dund ci lañ jaaroon ba yegg ci yàlla subhanahu wa taala xam-xam yi nga xay mag ñi ci lañ doon topp yàlla subhanahu wa taala ba amoon yenn melo yi ba yegg ci yàlla subhanahu wa taala xam-xam yooyu ngeen fexe koo xam ngir mën cee tabax seen ndawi réew ngir mën cee tabax seen diine mu ne kon da ngeen soxla woo xam-xam yooyu waaye nag fastaqilo bi si wa tilaawa waaye loolu nag na ngeen xam ne yéen koy may nag mooy jàng ak di wattu di mokkal li ngeen di jàng lu ci topp nag da ngeen di fexe rek waaye loolee gannaaw bi ngeen ko xamee ba noppi nag jataay yi nga xam ne jataay te way te xeetal te mooy jataay yu mën a jeexital ci seeni xol ba mën a yàq seeni jikko yàq seeni valeur yooyu jataay ngeen fexe ba teet ko waaye gannaaw loolu it bi mu xamee ni nit am na loolu mënu ko nit moom mënut a ñàkk am ku muy roy nit moom ñaare kii day bëgg ab leneen wala leneen yàlla nay ku baax yàlla waaye nit moom mënut a ñàkk am ku muy roy sëñ bi nag ne woon kon nag boobaa nag ka ngeen di roy kooku sëriñ lay doon waaye bii lay doon wala si moo man laa yasaalu abida li rabbi ila la daaw xaayida da ngeen tax ko koo xëy dañu di jaamu boroomam waaye dañu di woote ci njubu boroomam kon noonu la taxawale yoonu murit nga xëy wóotewut ak islaam lenn lu bees amu ci waaye ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon lengay ngir mu war ko beesalaat mu beesale waate ko noonu raam rasulullahi min ilahi kaw ni xaddimahu wa abdullah kon gis nga yàlla mu ne yonent bi moo sàkku ci boroomam may ki ko war a wóotu te lengay yeesalaat taxawalaat diini ji ba diini ji taxaw leer weex tal ba kenn du ci am looy laam-laame ci ku ci bëgg a bokk wala ku bëgg a jaamu yàlla te bëgg koo jaar ci diini islam ji nga xam ne mooy diini ci ni jaamu sunu borom subhanahu wa taala kon loolu mooy murit loolu mooy yoon wi nga xam ne ci la ko taxawale ci jamono boo xam ne wax naa la ko fekk na xol yi ràpp ba kenn gëmatul dara nit ñi nekk ci yeneen ak yeneen rëy rëylu géeg yeneen yëpp waaye mu fexe ba taxawal ko ci anam boo xam ne anam bii bi ci topp mooy gannaaw bi ñu tuddee xam-xam beeg yi ci topp it mooy am loo it mënta ñàkk mooy li ñu tuddee yar ku ne xam na ne yar daf ne jamaalukum ilmun wa sahyun wa adab fala si moo yan fa ankumul wadab suñ ci waane siinub taar te bu ne siinub taar du suñ xotti jëmm yi waaye dafa bëgg a wax ne suñu valeur ñun mooy xam-xam ak jëfe xam-xam bu ànd ko yar daal di takkoo leen ñu daq li ñuy yées ndax yar boobu xam na ne mooy lii xam-xam li muy bari li muy am njariñ ak lu mu bari mooy nit li koy valoriser mooy yar te mooy ay teggin te loola nag mag ñi nga xam ne it ñoom la àndaloon bi ñu ñëwee bari daw jëm ci seen borom subhanahu wa taala daf leen éeyu moom sa ji daf leen éeyu ñu taxaw mu ne leen nag daf leen dànk ndax fa ngeen jëm kenn mënu faa egg mën faa jariñu ci amu ab yar te loolu mooy sawa indi yow ma sol ijaaba bandal muridina sawit inna ba qattala ba nasman awata adaba li yartada wa saaka wa jaba ak bàgg ci wax ne est-ce que kullu man bi xayri raama ittiba fa innahu yaaramu fawsan wa intifa mooy képp ku yegg ci sàkko yegg ci sunu borom ci lul ab yar nee na fa innahu naka moom yaxaramu dañ koy xeeñ fawsan ak texe wa intifa ak jariñu kon fokk yar bi mënta ñàkk mu jël ko teg ko ci kanamam boole ko ndax loolu mooy yoon wi kon loolu mooy ak murit mooy xam-xam bi waaye yar bi di ci topp mooy jëfe gi ay ci lii la doo jàngal mag ñi ci lii la teete woon mag ñi te mag ñooñu bi mu leen di woo it bañ fekk si ko it daf leen nurale leen def jël leen saaba yi ñuy seen bàyyi ca seen pas-pas ya ca seen détermination bi ñu amoon ca muñ nga ca yu bari yoo xam ne doon nañ ko am ay naqar ci seen i bokk gannaaw bi ñu gëmee rasulullah sallallahu alayhi wasallam loola yi na ngeen xam ne day dellu si waat ci yéen loola ngeen def leen seen baay ci leen roy ci muñ nga ca nangam kon daal loolu lañ ñu cërale woon rek ci waxtu xam naa dañ ci ñëw beneen yoon incha allah di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel mboolem suñu techniciens yi ci mboolem réseau DTR rek
waaye ni ñu ko waxee rek ci jant bi TV mbokk yi nga xay ñi ngi ciy topp incha allahu taala waajtaayu màgg rek dañu ci amaat yeneen waxtaan incha allah ba ndee dogal yàlla subhanahu wa taala waaye ñu ngi nuyu ñëpp rek di siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak ñaan yàlla màggal gi yàlla nañu ko fekkee te tal ko suñu borom jàpp ndal lépp rek ñii waaj ñëwit yàlla teg leen ci yoonu jàmm ñu ñëw ci jàmm dellu ci sunu njaboot waaye ñii ci dëkk bi ñi gan yi leen fekk leen ci jàmm ak salaam ba lépp lu leen ci sëriñ bi sant ci terale ko gan ñi rek yàlla jàppandal ko ñu ngi koy ñaanal ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي المزيد mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm